seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Delis Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex bisub fukki fan ak ñett koor gaa ngi waaj a xaaj te réew mépp foog nañ tey ne Baay Seex a gàddu ndam bisub fukki fan ak ñett koor gaa ngi waaj a xaaj te réew mépp foog nañ tey ne Baay Seex a gàddu ndam ñu koy yónni ay ndokkeel ñi lay yónni ay ziyaar amul jot di leeral kenn toog jàpp njàmburam ñi lay jaar ci wéevam bi ñi lay aw Orange Money ñi leen koy riyaañee def ci Western bi ay dërëm message yaa ngi buuxantee ki appel dimanche ba tey ba kontam pa mujjee sax plafonné muy xalam nu muy def ba jot loolee balaa kenn yëg li xew mu war multi service yépp mënuñ génne ab somam li ñuy feete 4 avril waral banque yépp tëj te saay am na yitteeg soxla lool ci xaalisam ganok jaaxle dikkal seexu xel maa ngi jax-jaxi mu woo Moodu Seex doomam mu tegtal ko fii mu jëm dalal fii ci SST kërug mbégte ak ngëneel ci ñuy yónne mbaa ñuy génn xaalis ci bépp som dalal fii ci SST kërug mbégte ak ngëneel ci ñuy yónne mbaa ñuy génn xaalis ci bépp som ku am Coterie ak Western ñu soppil la léegi Wave lu dul ngeen di jóg dem fenn système bi ñoo ko xam retiré ak transfert ak ku fiy génne lim bu mag ñu génnoo ko daagoog moom ba andil ko biir këram ku doon génne code IV Orange Money mbaate Wave dalal jàmm SST njub ak fulla fii la yam rechargel sa carte banque chargel sa rapido fayee leen fa seen facture dañoo farlu làq jom ci seen ndomb kool bi moom la Baay Seex woote rek ñu soppil ko code yam jot retirel ko ngan di som ci barkeb ka jël ndam lii ca lay taasu lew na ko ajaaraame SST mi génneel ko kopparam ci barkeb ka jël ndam lii ca lay taasu lew na ko ajaaraame SST mi génneel ko kopparam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam am ñatti jubbam fu nekk lay dem li kooru Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Delis Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex